xam naa di nuyoowaat bu baax rek te bëgg a waxtaan ak mbokki sëñ daara yëpp di ñaan rek ñu gën a bennoo boole seen bopp ci genn buum aoudu billahi min ashaitan irajim wa atihu llaha wa rasulahu wala tanazahu fa tafsalu wa tasaba rihukum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al-ismi wal udwan innama al-mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum rawatina ñu bokk benn liggéey te mooy liggéey bi gën ci liggéey yi mooy jàngal Alxuraan ba xam ko di ko xamle muy mécc mi gën ci mécc yi ma jàpp ne kon adduna boolewu leen alal boolewu leen waaye pas-pas leen war a boole te pas-pas nag ku ci ne xëccoo wala ŋaayoo wala xiiroo danga ko war a weesu ma gis kon ma gis nag kon jot na ñoom ñëpp ñu boolewaat seen bopp toog waxtaan donte kuréel yu bokkut dana ci am kuréel yooyu boole seen bopp ci biir kuréel bi ba doon benn kii aw fee di wax le kii aw fee di wax le kii aw fee di wax le dégg naa ci audio yoo xam ne day mel ne tudd nañ Sëñ Muntaxa ñu di ci teey Sëñ Muntaxa nee na nangam ak Sëñ Muntaxa nee na lii loolu ñu di ci teey lool bari na loo xam ne moo ñu ngi koy wax te yëggu ko yoonam néew ci xamu ca dara li ma jàpp ne daal moo mat a bàyyiwaat xel bu baax am na benn vidéo bu ma yónnee woon ci groupe bi sax Dakar ak te ñëwoon fi daaw yaakaar naa daaw ci koor gi la wala du ko sori di ma laaj mbiri daara yi moo joxe ci samay gis-gis waaye li ma leen di farteew dëgg nag fu mu jotee ma wax ko damaa jàpp ne war nañu organiser waat bu fekkee état mënu cee dugal loxoom jàppale na it ñun waa daara ñëpp ñu àndaat ba organiser waat xam ne jamono dafa am lu mu laaj nuroog sa jamono wàññiwut dara bu fekkee sariya bañu ko ngor bañu ko nuroog sa jamono wàññiwut dara kon damay jàpp ne lépp loo xam ne fépp foo xam ne ñu ngi fay fiir nañ koy moytu bu baax jéng wàññiwut dara waaye na dem ba mënta ñàkk te boobaa nañ koy suturaal te it jëmay jàpp ne sax jamono nga koy bëgg a weesu ndax yiñ ko mën a yare gone te doo ko jéng bari na te booba xëy na amuñu woon menn pexe ku am pexe mën a tëj gone gi ci daara ji ba du génn te lekk di ko fekk nga di ko def alxuraan force wuñ kenn ci nga mokkal ko xam ca loo jaamoo yàlla lañ wax waaye force wuñ kenn ci nga mokkal ko ñenn ñoo ko war a mokkal ngir di ko téye mu bañ fee jóg te mokkal ko yëmut ak bañ koo mokkal waaye néew nit ki dañ ko forcé mu mokkal ko te am na xel yu ko attunut am na bopp yu ko attunut am na dënn yu ko attunut kon li am solo mooy ñu fexe ba organiser waat ba nga xam ne ñëpp dañuy ànd nangu balaa kenn jàngaleeti ñu am formation buñ lay defal barabu formation école wala nu ñu ko mën a tudde waaye lu ñëpp di ànd lay doon lu ñëpp di d'accord lay doon bu ko defee ñañ fay teg di ñoo xam duñ jàng te danañ xam li ñuy def bu wér te dëggu te yàlla rek tax jàngalekat bi jógee Saalum jàngale ci daara ja mokkal la waaye xamul réalité yi am Dakar wala yi am Touba wala Mbuur wala yooyu ka jóge Waalo noonu ka jóge Kajoor noonu waaye bu dikkee lii njëkk a def mooy xool am njàngam ba xam ndax njàng liin wi mën naa sensé wala déet parce que nit boo xoolee nag am na njàng liin ni ñuy jànge alxuraan loo xam ne mënoo ko tudde nen teew nag alxuraan moom noo ko jàngee dana barkeel waaye nag gënut ma joxe misaal rek njàng da ngay mën ne warsh la wala nga ne xafs la wala yeneen façon yi ci des waaye ci àll bi boo xoolee li ëpp ci niy jàngalee dañ cee sonnut ngir xam ko waaye mënu ko tuddee nen fi ne mi ngi mel ne nga ne xoola awalaw jitukum wala nga ne xoola aw nabbiukum loolu amut wala fi ko tàmma def rek waaye kenn xamul noo ko tudde
liñ xam mooy xoolaa walaw di wars wala nga ne xaala a walaw di xabs ak yu mel noonu ak yu mel noonu ak yu mel noonu li ma bëgg a wax mooy fi jamono toll ak lim laaj war nañu am ñuy former jàngalekat yi bañ xam ne wars lañuy jàngale ñu respecté sarti wars wala ñoo xam ne xabs lañuy jàngale ñu respecté njàngaleem xabs te bañ a ne ci diggante bi wala nga jàngale loo xam ne buñ la laajee lii lu mu doo ko mën a wax bu loolu jàllee gone gi bu dee gone gu góor ñu jàngale loo ñu jox ko ku góor mu di ko jàngal bu dee gone gu jigéen ñu jox ko gone gu jigéen mu di ko jàngal te it ñuy moytu gone gu dem ba dëgër door di jàngi surtout góor di ko jàngal borom fukki at ak juróom door a dugg ci daara ji di dikk ci yenn melo yi mel na koy jaayu ne ci daara ak seytaan yi di mu baree doole ka koy jàngal di gone gu góor goo xam ne toll na ci moom it di waxambaane te amul jabar loola mën naa waral seytaane am fu mu aw ba mën koo def loolu naqar yàlla waaye gone gu ndaw gu xamagu dara di juróom benn at jëm juróom ñaar kooku moom lañ war a dalal boo amee fukki at ñu jàngal ko liggéey waaye dem ba am fukki at ak ñaar fukki at ak ñett door tàmbali dugg ci daara ji nga xam ne ak ñangu ca la lay fekk loolu dana sookare yu bari kon lu ne dafa am waxtu dal daa am waxtu jàngi liggéey am waxtu sëyi am waxtu gone gu góor gi itam na ko góor ñi jàngal gone gu jigéen ñi na ko jigéen ñi jàngal waaye formation boobu buñ formé nit ki ku jigéen ki ku góor ki ku ne nañuy jàngalee ci njàngale yi yu aw yoon benn muy wars wala muy xabs te war sa gën a not sax ci suñu réew mi bu yàggul lañ fi indi xabs yaatal ko fi ngir roy naar yi waaye noonu Malick mooy sunum ngir wars mooy sunum njàngin Maroc yee nga xam ne ñoo ko bokkoon téye ñoom ña ngi cee ngooy ba tey te caaxaane wuñ ko ñun ñii rek ñooy ci giñ cere nefee waaye formation bi daal mooy lii gën di farata former gone yi ba nga xam ne bala ñoo jox kenn licence muy jàngale dañ koy natt ci wet yëpp ci mokkalam ci niteem ci yërmandeem ci li xawma pédagogie lañ koy tudd xawma ci xam ne muy jàngalee ku nekk mu fekk la ci saw melo ak sam xel jàngal la ci mbooloo mi mën naa bari waaye ku nekk dafa am liñ naan ak jur lañ mën fa wenn yar ñoom ñëpp sàmm leen ci waaye nit moom ku nekk ak yetoon koy sàmme waaye mbooloo mooy jàngal da nga taxaw di leen jàngal ñoom ñëpp waaye da nga xàmmee gone yi gone gu ne nga xam fa nga koy aw ba dimbali ko ba defar ko waaye kii jàngale dafa war a doon ku yaatu dënn ku bari yërmaane ku mën a naxante te bu ful la jotee mu def ko te bu yar mu xam na muy yare xam ni muy dóore te muy sore ndax nit boo ko yàggee dóor ba mu dërkiis day yàqu jikkoom day yàqu dara du ko safati boobaa kenn du ko mën a defarati kon xupp lañuy jëkke xupp lañuy jëkke bu xupp amatul njëriñ nga dóoru dóor ndànk te xam fi ngay dóor yar ba bañ a am ay càpp-càpp yu koy gaañ yar su ndaw ngay dóor ko ci digg gannaaw ga tam bañ a ne ca wet ya wala ca mbagg ya foo xam ne boo ko fa dóoree dana metti ci moom ndànk te du ëpp bu ëllëgee bu matee yokk nga yokk bu naree ëpp loxo nga bokk te yëpp am na ay xeeti yarin yoo xam ne mën na koo jiitu ba dóor sës nga dóor a dóor pineeg taxaw doo ko def ko yoo xam ne dana tax mu ragal waaye dóor moom dañuy mujje jéng nag moom jamono ko laa jotut néew ma wër sa am ndax ku ne yaa xam na ngay yare waaye jamono laa jotu ko de te it am na ci loo xam ne kuñ ci teg bët ba jàpp la ci da nga naqaree layal lool ma jàpp ne daal loolu lu mat a waxtaane waat la seet nuñ koy wàññee buñ ko mënta bàyyi itam ndax jamono joñ ko doon def jamono jooju mu bokkut ak ji rek jéng nañ ay kilifa ba tàyyi man mi gën a ñàkk solo jéng nañ ba ak takkusaan te booba damaa génn kër gi rek ajjuma di julli ci ñu ne damaa taxawaale ci boole ma bañ jikkee mu jéng ma takkusaan dañ ma jéng ba timis ñu dindi ko saa bàyyi ma jéng suñu son bi moom suñ tuba kon jéng man néew ma wari su ko def waaye jamono jooju daa bokkut ak ji convention internationale yi ñu def ci àqi doomu aadama dafa diis te dafa matale réew yëpp léeg-léeg sax ñu ne dañ ko beral Sénégal déedéet Sénégal daa bokk ci réew yi ko signé sëñ ñu ko bañ ndax droit de li ñu naan droit de la femme ak droit de l'homme waaye yooyu yëpp xam nga li ci am solo mooy
naxanteeg nit ki li sëñ bi ne bien di ayaali bi lee bukkaay li sëñ seer bi daa yore loolu ku ko mën a am moo gën lépp di nax gone gi di nax gone gi ba defar ko di nax gone gi di nax gone gi ba yar ko di nax gone gi di nax gone gi ba jàngal ko ba mokkal te doo ko dóor loolu nag jihaad la jàngal nit ba mokkal te doo ko dóor wala dóor yu bëri jihaad la ndax teel a saafaraa ko dóor rek daa yomb waaye di naxante muy metti ngay naxante di ko wëlbati ba keroog ngay am li nga bëgg loolu mooy jihaad ji moo tax mu metti loolu nag sëñ jaar yëpp war a ànd donc yëpp war a ànd def benn wut groupe boo xam ne bu leen état jàppale wut ñu jàppale seen bopp nos seen bopp ba am formation boo xam ne balaa kenn jàngalee te ka jóge Saalum ka jóge Jolof ak fu mu mën a doon ndax boo demee Dakar da ngay gis ku dikk rek dal ubbi dara mokkalut yaruwut jubut tuddi boppam ab sëñ jaar ña xamut duñ xam na wala xamut duñ xam jub na wala jubut ñu foofu seeni doom jox ko am na ci ñoo xam da ngay xëy ba ngoon ci mbedd mi nga leen di gis ñu yori pot di yalwaan ñooñu fu ñu amee temps bu njànge te ku leen gis nag jéñ ko daara daal ne waa daaraa ngi te fekk daara yi am na ñoo xam ne amuñ kooku jot bu ñëwee bu mënuñoo ñàkk a yalwaan du ñuy dundee lañ yalwaane waaye duñu yalwaan ngir amul xaalis ñoo ña ngay liggéey buñ xëyee bu nee nawet ña ngay xëy bay bu ngoonee ñu jàng marax jàng njël xëy dem tool loolu mooy aaday njàngum àll bi ñi ci taax yi ñi ci néegut internat dañu leen yalwaan loo ngir luñ mën a dunde rek waaye am na ñoo xam ne commerce dañ ko def te loolu nag dem na bay bëgg a yàq lu baree bari loolu nag dellusiwaat ci waxtaane ko toog waxtaane ko fexe ba mu nuroog jamono la ci mënta ñàkk ba mënta ñàkk buñ mënta ñàkk jéngi ñu di ko nëbbu di ko suturaal waaye bàyyi ko ne mu yorub jéng di law ne ci mbedd ma di dox taseeg ab journaliste wala mu taseeg ab gendarme bu ko defee ñu daal di koy boole ñu daal ne sëñ daara sàng moo ko jéng ñu daal di koy yóbbu filmer ko wane ko mu doon coow lu dul jeex loolu lu ci ab sëriñ man ab sëriñ bu fekkee buñ la jàppee mu jóg di wax bala ñu laa jàpp lam lay wax da nga koy dégg te dégg ko xel te bañ ko dégg xol ndax loo wax ñu ne état bi lay faral wala lii wala day politique wala naan déedéet ku ne xam na ne fu dëgg jot ñu wax ko waaye doxin wii moo mat a changé doxinu daara wii moo mat a xoolaat nuñ koy defee te toog waxtaane ko waaw ñun ñëpp ñoo bokk di doomi daara waaye jamono ju ne lam laaj da nga koy xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu